salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan seen émission waxtaan nag tey nag ñu am gan gu rëy ñu tuddee ko Serigne Khadim Fall. Serigne Khadim Fall Baye Fallu Serigne Salim borom léppay baax borom léppay baax nag boo ko déggee mooy tey jii ku ñu suivre fii ci live bi direct di nga xam ne fii ku fi ñëw wala nga am fi soxla sa lépp dina baax te dinañ ko teg ci Serigne Khadim Fall nag su ngeen ko bëggee xam mooy. Serigne Khadim Fall bu Serigne Salim nekkoon fële ca Xelkom ci daaray Serigne Salim tey nag moom lañ fas yéenee defal tey jii émission bi nga xam ne mooy waxtaan ñu waxtaan nag ci li waral Serigne Khadim Fall tey jii toog fii bokk na ci jaar-jaaram bokk na ci xam-xamam gu rëy xam-xamam gu màgg Serigne Khadim Fall di yëngu ci wàllu lasraar tey nag moom laa fas yéene jaral fii ci Nouvelle Vision TV 313 fas yéene ko laaj ay question ci jaar-jaaram ci wàllu lii muy liggéey muy wàllu lasraar tey ci laa fas yéene jaar ak kii di Serigne Khadim Fall su ngeen ñu toppee nag fii ci live bi di ngeen ko na ngeen tappate nag live bi bu ngeen bëggee nag xam tey suñu waxtaan bi fan lañ ko jubli ak fan lay jub tey ji maa ngi jàkkaarloog yéen fii ci Nouvelle Vision TV 313 ñu tàmbali waxtaan bi Serigne Khadim maa ngi lay nuyu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammad lil makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk réew mi mbokki bitim réew seen mbokkum taalibe la Serigne Khadim Fall Baye Fallu Serigne Saliou borom léppay baax maa ngi lay nuyu bu baax Moustapha di nuyu waa Nouvelle Vision TV 313 ngeen ñëw seet si ma tey jii ngir bëgg ñu seq waxtaan mooy nuyu sama mbokk mi ci technique bi Moustapha moom itam sonn na lool ci boobu léegi ñuy def ay montage ak ñu ni mel wax dëgg yàlla maa ngi jégalu sax xëy na jot bi moo ko xawutoon a mate loolaa taxoon mu xaw a xat ci man waaye nag yéen moom sama Nouvelle Vision TV sama kër la maa ko moom loolu moo tax wax dëgg yàlla yow sama jarbaar nga di sama xarit moo tax incha allahu taala ñu fas yéene seq émission bi waxtaan ci li nga xam ne lépp laaj boo xam ne laaj nga ni ko rek incha allahu taala ñu tontu leen képp koo xam ne it mi ngi ci live bi incha allahu taala am lu mu bëgg a xam ci liggéey bi wala mu bëgg ko xam ci li nga xam ne moom lay jëf incha allahu taala bu ko laajee dinañ ko ci tontu yu leer incha allah du am benn jafe-jafe maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di wax ni ñu bisimilah ci waxtaan bi incha allah. waaw gis ngeen comme ni ko sëñ Khadim waxee ñu ngi dugg ci waxtaan wi Serigne Khadim Fall. Baye Fallu Serigne Saliou lu waral Baye Fallu Serigne Saliou. waaw jërëjëf Moustapha sëñ Khadim ginnaaw bu mu nekkee ab jullit bokk ci ummatu xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yàlla daf ñoo boole ci ñu bokk ci taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bokk ci taalibe yi nga xam ne bi Serigne Saliou Mbacké yëkkatee kàddoom ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi yàlla taw feexal nu boole ñu ci ndaw ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Saliou doon liggéeyal sëñ Touba. bi may nekk ci daara ji gën a nekk tout tànk ñu nekk booba la ñuy doog a sanc Xelkom jóge got ñëw sanc Xelkom ay 93 94 ci la sëñ Saliou daan wax ne Khadim moom sama Baye Fall kon Baye Fallu Serigne Saliou foofu la jóge ñu bokk ñu am ko ci juddu doon ab Baye Fall ci juddu waaye ñu am ko ci màqaat ci daraja boo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo na ko baaxee loolaa tax nag ginnaaw bu ñu juddoo ci doon ab Baye Fall loolaa tax ñu opté doon Baye Fallu Serigne Saliou. ginnaaw bi nga jaaree ci Serigne Saliou tey ji mu def loolu mu def ci yow jël lay tuddee la Baye Fallu Serigne Saliou tey yow bi nga xamante ne toog nga tey jii beru nekk say mbir bopp nekk di liggéeyal Serigne Touba ba léegi parce que liggéey bi nga nekk ni ci liggéeyal Serigne Touba la tey ji yàlla baaxe la am baatin bu ne ci yow dugg la ngay yëngu ci wàllu lasraar tey yi ñi di la seetaan lan ngay nuyoo nit ñi tey wax leen ci wàllu jaar-jaaru sëñ Khadim Fall mii di Baye Fallu Serigne Saliou borom léppay baax bi nag laa bëgg nga wax ma lan moo waral léppay baax. waaw léppay baax ji moom képp ko dégg borom léppay baax ci yoonu murit di nga xam ne ci sëñ Mor Faasa Baaxum sëñ Mor Faasa Baaxum la sëñ Touba joxoon léppay baax. sëñ Mor Faasa Baaxum waajuram mi ngi tudd sëñ Góora Baaxum sëñ Góora Baaxum moo jëloon sëñ Mor Faasa Baaxum jox ko sëñ Touba
boobu am peste bu amoon peste bi metti woon lool waaye sëñ Mor Faasa Baaxum itam sëñ Touba dénkoon ko sëñ Massamba Diop Sam. peste mooy feebar bu xewoon metti boo xam ne comme coronavirus bi xewoon bi mu xewee boobu sëñ Mor Faasa Baaxum mi nga toll ci juróom-ñaari at wax sëñ Massamba Diop Sam ni ko soo ma weexalee ma jëlee fi peste bi sëñ Massamba Diop Sam ni ko lu ma lay weexal mu ni ko sëñ Touba daf ma laa jox ni la kii sama doom la moo tax ngay fanaan ak man ci kaw lal bi damaa bëggoon nga jël ma bàyyi ma may fanaan ci suuf ci dongo yi loolu mooy weexal gi sëñ Mor Faas sëñ Massamba Diop Sam ni ko may naa la ko mu jël benn xottu gerte daal di wax ni peste bi mën na fee jóge daal di koy sànni keroog la peste bi gi am ci réew mi ba fii ma toog di wax yow peste jóge fii sëñ Mor Faasa Baaxu moom nag ku ma sànni ñëw ci moom di ko ñaanloo dalay wax ne léppay baax man damaa mas a wax sëñ Saliou ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama borom defal ma tawfeex sëñ bi ne ma léppay baax waaw kon lu léppay baax ji foofu daal tur bi foofu la jóge léppay baax ji lépp ci làmmiñu Sëriñ Saliou la jóge ndax moo mu ne woon léppay baax waaw waaye kon gis ni ngeen ko déggee xam nga lu lay moo lay wan ne le mag ñi dafa am lu ñu liggéeyoon dañoo amoon baatim ci seen wàllu tur ci seen wàllu làmmiñ lu ñu tudd tab mu barkeel parce que seen liggéey la ndax dañoo jege woon mag ñi moo tax ndaw bu ci bëgg a baax na nga jege mag tey ji moo waral ñu jege kilifa gii tey ji muy Serigne Khadim Fall borom léppay baax di nag ndongoy Serigne Saliou wax na léegi fi mu jaar ak Serigne Saliou kon ñu dugg ci wàllu li nga xamante ne moom la Serigne Khadim Fall di yëngatu muy wàllu baatin muy wàllu lasraar Serigne Khadim damay dégg ñuy wax Serigne Khadim borom jaaro bi Serigne Khadim borom kuris gi Serigne Khadim li ma daal loolu yëpp dama koy dégg waaye leen rek laa bëgg xam Serigne Khadim jigéen bi nga xamante ne tey daa am jafe-jafe ci wàllu sëyam lan nga ko mën a defal tey jii moo xamante ne dina ci gis boppam. loolu bi ci njëkk mooy seet mi ngi mel ni nit ki dem ci hôpital wéradi day bàyyeeg boppam médecin bi da koy consulter bu ko consulter ba noppi da koy diagnostiquer bu ko noppee yóbbu ko ci laboratoire yi ñu jël deretam am ñoo xam ne dañuy jël ni comme ni test di demee ci hôpital yi ku ne xam na ko lasraar itam kasaalika naka noonu tey boo ñëwee ni ma man kat damaa am jafe-jafe ci sama néegu sëy dama naan la noo tudd nga ne ma diw Assou Ndiaye wala Fat Diop wala ainsi de suite. kon na nga koy seetal ba pare. doog a xam jàngoroom pour mën koo. su ko defee nag. ma laaj la sa turu waajur bu jigéen. laaj la ki ngay sëyal kan la. su ko defee su ma jugee ci samay matuwaay ci kurus gi lu ci ëpp ci laay seete wala kaamilu alxuraan lu ci ëpp ci laay seete wala it may seet ci ndox su ma ci defee li ma ci def li nga xam ne moom laa ci soxla def ko ci. dinaa xam kii kat sëy bi lan moo indi jafe-jafe bi am na ñoo xam ne seen sëy rawxaan moo koy indi seen diggante ak moom rawxaan am na ñu bari ñoo xam dañuy gëmuñu ko waaye ku ko gëmul mu sànk la ndax yàlla moo bind nit boole ko ñeenti suuf ngelaw sawara ndox amut nit ku dox ci kaw suuf te amut yi léegi nag nit ki nga xam ne ci ngay xam xel mun na jóom maanaam xam-xamu biddiw boobu nag soo ci xoolalee nit ki da ngay mën a xam ne kii lii mooy biddiwam waxtu sàngam lay jóg waxtu sàngam léegi ki nekk ba Australie mën ngaa toog fii seetal ko bu jaree nga créer ko rawxaan nga créer rawxaan bi yebal ko ci moom mu fekk ko fa mu nekk di ko defal la mu koy defal loolu borom man di sëñ Xaadim nag li ma fekk tey jii ne ta ba xam naa ne xanaa balaa may dem nag ay gars yi bu leen ma topp de jaaro yi moom foofu ma yóbbaale ci beneen bu leen topp bàyyi leen maag sëñ Xaadim rek ma jël ci man tamit ci jaaro yi tamit wala ne ndax damaa bëgg yëf yi dox waaye sëñ Xaadim jaaro yi lu ko waral Moustapha góor warta am fanweeri at te takkul jaaro góor bu amee fanweeri at war naa takk jaaro ci loxoom jigéen bu amee ñaar fukki at ak juróom benn war naa takk jaaro ci loxoom dafa am nit ñoo xam ne mën nañoo yor tey 1 milliard bu subaa mu jeex mais loolu lu koy waral loolu am na ñoo xam ne seen loxo day bënn am na ñoo xam ne rawxaan bi ñuy àndal mooy def loolu am na ñoo xam ni mën nañoo wut alal mën nañ koo wut ba am ko waaye mënuñu ko téye kooku da nga koy dimbali ci wàllu jaaro am na ñoo xam ni da nga leen di booleeg ay jinne mooy gis nga ko ni ñoom jinne yooyu mooy rawxaan yi ñuy créé mooy da ngay créé rawxaaniya bi yebal ko ci nit ki mu di ko aar guddi ak bëccëg suba ak ngoon yaa ngi dégg am na koo xam ni jaaro bi waaye nag per bi daf ciy joué. waaw léegi damay gis per bi des fois ma gis bu bleu des fois ma gis bu ñuul des fois ma gis beneen bu couleur bu marron yooyu lan moo koy wax. ki juddu janvier ba mois de mars ki juddu mois de janvier février mars ñoom ñoo bokk benn peru jaaro avril mai juin ñoo bokk jaaro juillet septembre ñoo bokk jaaro octobre novembre décembre ñoo bokk jaaro waaye doo jël ki juddu janvier nga jox ko jaaro décembre loolu moom erreur féetewu ko kaw jaaro du lu ñuy jël rek takk noonu du lu ñuy jël rek dem déedéet du lu ñuy jël rek takk ko noonu wala nga jël ko
dem jox ko nit mu takk ko. da ngay ñëw rek. déedéet demeewul noonu bu dee alliance nag loolu moom góor war naa takk jaaro war na ko def wala amul problème. waaye tey jii ki nga xam ne dafa soxla woo ubbeeku ci boppam. nga jox ko luy dindi cat da nga koo lor. dëgg la boo fekkee koo xam ne dafa war a cat moo ko jàpp nga xam ne li nekk ci moom du dara lu dul cat nga jox ko luy ubbeeku balaa ubbeeku da yàgg. nga fekk koo xam dañ koo liggéey. nga xam ni kii moom dañ koo sànni dara. nga jox ko loo xam ne da koy ubbil wërsëg da koy may bay rek da nga ko bëgg a rey. voilà léegi nag loolu li la koy mën a may mooy seet bi mooy istixaar. soo ko seetalee bu pare istixaar ngay gis nag ni nit ki lii moo war xool ko ci wàllu ilmu nujoom xool ko ci wàllu xam-xamu biddiw xool ko ci wàllu ndox xool ko ci wàllu kurus xool ko ci wàllu fëlëg. waaw fëlëg mooy tey soo ma nee Moustapha Mbaye soxla wut nga naan ma 313 Moustapha Mbaye 313 tey jii da nga daal di xam ne Moustapha Mbaye 313 dafa communiqué ak 313 lan moo ko communiqué ak 313 loolu rawxaan la ndax Moustapha dafa xëy rek yàlla jox ko wax yu ko loolu la ñuy wax wax yu mooy yeewu nga xam ni sama télé bii kat jaysun war na ci bokk 313 lim la xam naa ni secret la mooy jaysun boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem ahlu bi ñuy dem di xare ji Badar ñoom 313 personnes la ñu woon jàkkaarloog ay junni personnes gañe leen kon léegi lan moo waral loolu am na leneen lu nekk ci biir. voilà 313 bi. waaw am na mbir mu nekk ci biir léegi nag lim moom mooy lépp. waaw sëñ Xaadim ginnaaw bi ñu jógee foofu dama fekk tamit ay siwo ak mbind mu bare gis siwo yi ñu xool ci nag ay mbind yu bare sëñ Xaadim ndax fii ñi fiy ñëw dañuy ñëw jël ci ay cangat wala dañuy sangu fi en même temps lan moo waral siwo yu bari yi nii ma fekk fii. waaw ki nga xam ne dafa ñëw fii tey ngir bëgg ñu jox ko ay sangat kooku day ñëw jël sangat am na mbind yoo xam ne da nga koy xooj fi saasi da nga koy bind fi saasi xooj ko fi saasi. waaw am na yoo xam ne mën nga ko jox nit mu yóbbu sangu am na yoo xam ne mën nga koo jox nit ki mu jëfandikoo ko mais day am yoo xam ne nag boo ko bindee léegi ngelaw waru ko ëff. ngelaw waru ko ëff déedéet da nga koy bind siwo bi day tege ndox mi tege li ñu ci war dem lépp tege yi mu war a àndal lépp tege sungufu am na sunguf yu ñuy wax dof ba du ko wax ay sunguf yu ñu composé yoo xam ne nit ki nga xam ne yaramam dafa am ngelaw dafa am gàllankoor nga jox ko ngir gàllankoor yooyu mën a deñ su ko defee ñu mën a liggéey lépp rek liñ ci jublu mooy jàppale nit ñi incha allah. tey sëñ Xaadim ñu ngi si direct ci live bi yéen a ngi koy tappate nag la live bi nag ndax question yi nag damaa bëgg ngeen ñëw ñii ci question yi. mu ne yow waxal ci xasaayit yi. waaw ñu ngi ñëw léegi nii ci leen jëm ndax tey ñu ngi ci premier jour safar sëñ Xaadim dina ñëw léegi ñu wax tuuti ci xasaayit yi ndax am na lu bari lu mu ñu ci mën a wax bu ñu jógee ci loolu sëñ Xaadim tey tamit damay gis tamit jigéen ñi tamit bari fi lool ndax sëñ Xaadim moom jigéen ñi la gën a ëpp lu muy jëflanteel wala lan la parce que jigéen ñi xam naa ne bari nañ fi lool te gis naa ne ñu ci bari dañoo ñëw pour seetlu si lan moo waral tey ji jigéen ñi am pas-pas googu ci sëñ Xaadim ndax sëñ Xaadim day góoru jigéen ñi wala jigéen ñi daa am secret boo xamante ne moom la leen sëñ Xaadim dencal. waaw xam nga jigéen ñi moom sunu borom moo jël secret def ko ci ñoom jigéen ginnaaw bu yàlla ne wala xadd karam naa bani aadam moo jëlaat jigéen ci bani aadama boobu am def ci secret jigéen ñi ñoo yor njaboot yi jigéen ñi ñooy des ci kër yi bariwaana circonstance yu nit ki di am jigéen ñi ñooy taxaw ci loolu. waaw léegi nag te jigéen ñi itam yàlla def na ñoom ak ñoom am na lu ñu leen samay xarit lañu yàlla def it wax dëgg yàlla boo dee liggéey ak téeméeri nit mën nga ne juróom-benn fukk yi ay jigéen lañu te loolu yàlla moo ko def loolu nag mbir la moo xam ne mbirum yàlla la kenn mënu ci dara te yàlla mooy jël ay nit boole leen bariwaana ñoo xam ne ñoo ngi jëflanteeg ñoom ñu leen di seetal di leen ñaanal ci yàlla seeni jafe-jafe sunu borom di ko tegg di leen defal xéewal di leen defal ubbeeku di leen defal barke incha allah. sëñ Xaadim comme ni nga ko waxee léegi nii dégg naa fi léegi ku bind léegi nii ne dafa am problème mu këyit yéen ñi nga xamante ne ñi nekk bitim réew am problème mu këyit am problème mu tey jii seen nekk foofu seen liggéey doxut seen situation dox yéen ñi nga xamante ne yéen a liggéey ci wàllu lasraar am ngeen ci pexe. hankay pexe def ci am ndax xam nga ñun bi ñu demee bitim réew dem Brésil def nañ fa juróom-ñetti at man Brésil ñaari weer laa fa def am këyit. ñaari weer laa fa def am këyit bi may jógee fii dafa demit yëg naan damaa war a dem Brésil tàggoo naa ba jënd billet doog a wuti visa. loolu nag mbirum yàlla la. arxuraan nee naa la lépp ngi ci. amul loo xam ne. nekkul bul tax gars yi fi nit ñi dañoo toogandoo yëpp yi di ndax gis nga ñu ngi dugg ci gaal yi ñu ngi dugg ci kii. man
man dagg naa billet avion. dagg naa billet avion bañ jox ma date bi ma war a dem te boobu déposé ko sama passeport day det dagg naa billet ba xam bis bi ma war a dem bis bi ma war a dem Brésil bu leen profité waaw li may wax ñi may seetaan te nekkoon Brésil xam nañ li may wax dëgg la bi may delee fii sama visa Sénégal di dem Brésil dagg naa billet ba noppi doo ko dem Brésil doo ko dem ñaani visa bi damaa dem taxaw ci sama kanam lañ ko defaree ma dem waaw sama kanam kon sëñ Xaadim daal da ngaa bëgg wax nag ku soxla visa tamit bu ñëwee fii daal dina ko gën a yomb ay mbir nga fi yoo xam ne de insha allahu taala buñ ci jëflantee yàlla sun borom mën naa ci def ndam ak tawfeex ndax yoon moom su ma sabila yasaroho waaw su ma sabila yasaroho ci baatu su ma sabila yasaroho googu rek manees na la cee liggéeyal loo xam ne ambassade bu la gàntu day xaru mu ay bisam jeex na su ma sabila yasaroho gaa yi nañ ko def ci sunguf si boo dugg ci ambassade bi da nga koy bàyyi sa loxo muy dem ba keroog nga dugg ci ambassade bi boo demee man bi may am visa awma compte bancaire. amoo woon compte. ma ñëw ñu ne ma da ngay wut compte bancaire ma dem dagg ci la ma yoroon ma dem dagg ci billet compte bancaire ba Off Africa la woon 3750 moo ci nekkoon relevé de compte. 3750. mbokk la ñi fi nga xamante ne dañ la naan demal nga gonfler say. déedéet 3750. moo nekkoon ci sama compte Off Africa bi may ñaan visa loolu ñi may wax xam nañ ko li ma mën naa citer ay tur yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir ambassade ba ñoom laa jox sama passeport ñu ne ma demal toog bi mu nekkee Brésil ba yëg damaa war a ñibbisi màggal Tuubaa jub si comme nii dagg naa billet avion te boobu samay këyit génnagul sama green card génnagul bi ma demee ci police fédérale bi ñi may seetaan te nekk Brésil xam nañ li may wax bi ma demee ci police fédérale bi damaa ñëw ni leen damay déposé kayit ñu ma demal bu àjjuma nga ñëw àjjuma jot ma ñëw déposé samay kayit lundi àjjuma samedi dimanche lundi ñoom ñoo ko indi ba sama biir kër jox ma ko. visa jeudi ma kayit bi kayit waaw jeudi ma dagg billet ñibbisi lépp nag ci cartonu Serigne Saliou ak barkeb alxuraan. waaw moo lay wax ne le alxuraan li ma leen waxoon rek mooy lépp ndax kii jëmm ji toog di li muy wax da koo am fu mu ko teg. te it ci baatin la koy waxee ndax lu ma wér la ndax am naa lu ma ci xam tuuti waaye nag du ma yàgg ak moom foofu damay bàyyi yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan tey jii ngeen barkeelu ci jël ci li nga xamante ne tey ji mën na question yi nag na ñëw heure bu ngeen ko laajee joxe na léegi numéro téléphone am wax na leen ko léegi nii su ngeen ko soxlaa ci live bi di ngeen tappatee live bi di ngeen duggee ci biir live bi di ngeen ko gis dina ko fàttali léegi suñ si jëmee waaye nag ñu demaat ci beneen question bu ma bëgg laaj sëñ Xaadim tey dafa am jigéen ñu bari dañoo bëgg jëkkër ñaara nit ñi dañ koy jàmbat dama bëgg jëkkër secret yi nag jigéen ñi nga xam ne dañoo toog lu yàgg te mënuñu am jëkkër te seen far yi di leen dig te tàkkuñu leen nag secret boobu laa bëgg nga paax jigéen ki nag tamit parce que am nañu ko soxla tax ñu ngi koy laaj ñii ci laaj. nee ma diw laa tudd nangam laa sant sama yaay diw la tudd nangam la sant ki ma bëgg mu takk ma bis nangam laa bëgg mu takk ma yaayam diw la tudd moom diw la. ah loolu. sëñ bi nag xaaral moom foofu ñu am nuñ ci waxtaane yow daal turam la lay jox ak turu far bi ak turu yaayam. nang ummi Jaañ laa tudd sant Jaañ sama yaay xujja njeg la tudd ki ma bëgg mu takk ma Moustapha Mbay la tudd loolu kay amul werante nee ma bis nangam laa bëgg mu takk ma boole ci ma tànnal la bis incha allah. bis bi moom na la jox bis. ay day ñi may waxal xam nañ damay wax xam nañ ko loolu. ay jigéen yi gis nga nag. am naa koo xamante ne xam naa ko su ma paree naa joxe turam sama xarit boobu Maada ñëwal fii sëñ Xaadim ma ngi fi tey moom soo ñëwoon fii léegi sa affaire day baax ndax boobu ba léegi maa ngi lay wutal waaye nag dafa xaw a kii waaye sëñ Xaadim ma ngi fi booy sëñ Xaadim déedéet wax ji nag du ma ko sorko ndax dafa jaay xale jigéen fi ne nii ñu ngi may teg sok bu fi kenn ñëw nag nawaan sa waa ma yóbbu ma sëñ Xaadim ma ngi nii laaj leen ko numéro en direct mu jox leen ko te dina ko joxe waat ngeen jël ko xale bu jigéen bi dafa bëgg jëkkër woo ma téléphone fii ne ma damaa bëgg borom kër boobu ba léegi nag aw ma borom kër te nag ki may bëgganteel def saa su ne daf may jox ay rendez-vous di ma wax dinaa ñëw suñ Xaadim loolu lu ciy pexe. loolu ñaare li koy sabab day am góor ñoo xam ne dañuy am coro bu ñu àndal ñoom daf leen di ëpp doole léegi bu ñu demee gis nit individuellement ni ko dama laa bëgg mën nañoo dund ak moom fukki at di la jox ay date am na ñoo xam mën nañoo jox sax warugar xëy suba jël si waat problème am jël si waat la koy waral nag mooy ay mbir la yoo xam ne luy nekk ci nit ki la léegi nag boo ñëwee ci ñoom jox ñu sa tur waajur bu jigéen jox ñu tur ki nga bëgg mu takk la nee ma damaa bëgg mu takk ma waxtu sàngam
loolu moom amul jafe-jafe. am na ñu ci jëflanteel ñoo xam ne bu du dëgg nañ ko weddi ànd rek lañ nekk. am na yoo xam ne kenn mënu ko léegi nag su ko defee boo ñëwee ci man ci kartunu yàlla ak coobareem ak mbaaxu Serigne Saliou Mbacké maa ngi danaa ci waslu àq ba li nga bëgg nga am ko ni nga ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou incha allah. comme ni ngeen ko déggee moom wax na ko leeral na ko. am na ñu may laaj fii question yow waaw kooku maa ngi ñëw ci moom ndax dégg naa question bi mu may laaj foofu léegi nii ma lay wan ne li sëñ Xaadim dafa am ku ma laaj question bi léegi ci biir live bi maa ngi ko dégg mu bind ko léegi nii mu ne dañuy wax ñii naan dañoo am problème mu faru rab ak dañu am ay àndandoo ba tax pour ñu am jëkkër dafay jafe dañ leen koy faral di wax nag ñu ci bari dañ leen koy faral di wax yow da ngaa am loo àndal moo tax pour nga am jëkkër dafay jafe wala lan moo ciy pexe ki nga xamante ne tey jii mooy Serigne Saliou Serigne Khadim Fall lan ban pexe nga ci am ci ñoom. xam nga rawxaan dafay takk jigéen ni nga koy takkee. rawxaan day takk jigéen. am na xale yoo xam ne saa bu ñu génnee bu ñëwee for xaalis am na xale yoo xam ne saa bu ñu génnee bu ñëwee jox la dara ñu ne dama koo for rawxaan yi moo leen di can loolu la ñuy wax can rawxaan yi bi mooy jël can li teg ko ci mbedd mi xale bi ñëw for ko ñu dugg ci moom. man ngaa takk jabar je parle à connaissance de cause man ngaa takk jabar nga tëdd bu guddi rawxaan yi bi yee la ñu ne kii nga takk sama jabar la. yee la ne la ki nga takk sa jabar li may wax xam nañ ko. je parle à connaissance de cause li ma lay wax kay lu leer nañ la du ñu dindi rawxaan bi fëgg la ba nga yew mu la ki nga takk sama jabar la nga nekk ci ak moom ba mu bàyyi nga yor sa jabar. sëñ Xaadim tamit xam nga foofu dafa am loo wax lu doy waar bari naa góor ñu ma gis ñoo wax xam nag ñoo xamante ne moom pour ñu yàgg ak jabar dafa jafe te mënuñoo nekk ak kenn ku ñu nekkal quelque temps rek faw nga dégg jafe ñu tàggoo ak kooku ñooñu tamit lan ngay wax ci dañ leen di toccal gis nga nit dafa bari ay mbir yu ko yàlla composé wax naa la léegi ñu la wala xadd karam naa bani aadam suñ ñëwee ci xasaayit yi danaa la ci jukkil yoo xam ne ay mbir la yoo xam ne Serigne Touba wax na ko ci mbir dafa am ay nit du bàyyi boppam noonu gis nga ñu bari dañuy nekk di nax nit ñi ay bu leen gëm lii ay lii baaxul ay nangam nga dagg téere jël sa doom yóbbu ko daara yóbbu ñu dagg téere yi yàlla sàkk na ay jaamam yoo xam ne doolu gisul leen te ñoom ñu ngi leen di gis du yow jàngañ alxuraan wax ni bu ëllëgee nit ñi dañuy def kuréel jinne yi wër leen jinne yi ñoo ëpp nit ñi ah da ngay tabax da ngay jënd suuf war koo tabax nga tabax ko ci kër jinne jooju boo ko ëppee doole ba tabax kër gi mu jóg ci sa njaboot di ci def ay yëf suuf dañ ciy liggéey njaboot gi ci war a juddu te juddoo guñu nga waajal leen soo leen waajalee nag incha allahu taala buñ juddoo ñëpp yàlla su borom defal la tawfeex nga jur sa njaboot ñëpp nekk ci jàmm loolu moom nit dafay waajal boppam ci lépp képp koo dégg mu naan la bul dem ci sëriñ wala dañ lay nax wala dañoo bëgg a lekk sa xaalis moom am na sëriñ ku mën a doon nag kulluhum bàyyiwuma kenn. ginnaaw bi ngeen li mu ci wax daanaka am na ñu bari xam naa yow mi doon laaj question bi am nga ci satisfaction yaakaar naa tey sëñ Xaadim tamit dafa am benn question bu ma fi gis léegi nii benn soxna laaj ko mu ne moom ñaare ki muy sëyal waxtu wu ne day am problème ak moom dañuy histoire rek di coow ay coow yu sew yoo xamante ne des fois moom du xam lan moo koy indi des fois moom xolam du neex day mere jëkkër ji pour ñu nekk daal dafay nekk jafe-jafe. loolu rab da koy def rab mën nay def jigéen bu sëyee ak jëkkëram ba noppi mu tuur lam sëyee ci moom nga xam ne am doom du ko yomb rab mën nay dugg ci yow nga di tàngal sab xol nga xam ne sa jëkkër bu tukkee da ngay nekk ci jàmm bu tukkee ngeen diggante na mun naa la kañ ngay ñibbisi bu tegee tànkam ci kër gi da ngeen ni guerre ba keroog muy dem am na ñoo xam ni ci ku góor ki lay nekk sa jabar bu la wanee ginnaaw nga di ko fiire foo nekkoon yow ba nga demee ba tey dégguma la nangam te bu ngeen nekkee ci kër gi xool dong doo ko mën ci moom loolu rab da koy def léegi nag su nit ki ñëwee ci ñun danañ xool xam ni nit ki lii mooy gàllankooram ñu xool duñ ko saafara incha allah du am benn jafe. daanaka suñu question yi ñu ngi koy tëjee ci benn question bu mujj kii mi ngi koy laaj mu ne nuy nit def ba wërsëgam yokk.
wërsëg moom sangu wërsëg ak bayre moom sangu rek. sangu rek sangu. kon moo waral càngat yi bari fii nag ni ma fi gis ñii dafa mel ni ñii ñëpp ay wërsëg la ñuy wut si de. wërsëg moom wërsëg ak bayre moom sangu rek. kaaraange takk. dëgg la. yaa ngi dégg ubbeeku ak téye xaalis. jaaro ndax am na ñoo xam ne mën nañu léegi am 100 000 francs balaa suba mu jeex. mën nañoo sonn xëy suba teel génn kur ba téye 100 000 seen loxo balaa suba xaalis boobu jeex. am ñoo xam ne tamit sëñ Xaadim dañuy wut liggéey mu te lool te metti lool te surtout jamono ji ndaw ñi yëpp koo gisee ñeen ñi di dugg gaal di dem ñàkk am liggéey fii moo koy waral ndax sëñ Xaadim am na ci loolu pexe. loolu nag am naa ci lu ma bëggoon a wax sax may nga ma occasion bi ci ñaar ñii gis naa ne prison yi fees nañ gis naa ni géej gi daanaka ay armeer la mu nekk lu doy waar gis nga xale yi li leen xabtal ñu jël ndox mi nekkatul bëgg a tukki kese am na leneen lu ci nekk. Xaadim dafa mel ni li ngay bëgg wax mi ngi déggu de. maanaam li xabtal nit ñi ñu bëgg a génn dëkk bi kut oo kut dem. nekkatul bëgg a tukki kese. kon dafa am lu ci rax. parce que bitim réew. daanaka booy xool fi mu ne mook fii ñooyam ay tabaxa fa ne ak ay oto ak i tali waaye léeg-léeg nit nekk fa man lépp lay dégg léeg-léeg nit nekk fa ñetti at wala ñeenti at pour mu am 10 000 francs yu mu yónnee par weer problème la. Italie wala Espagne wala Amérique boo fa demee am na ñoo xam ne mbedd bi lañ dëkk loolu am na. voilà léegi nag xale yi nga xam ne jug nañu rek xeet la nga gis ko am 100 000 200 000 daw dugg ci ndox mi laaj ñett fan ñett ñun la faatu na am na leneen loolu nag ñi may waxal xam nañu li may wax lan la. nañu wàññi loolu. beneen bi ci topp sama mbokki sëriñ si ñoo ootal jinne yi bañ ñëw. xamuñu luñ leen di doyee jinne yi dem ci nit ñi. loolu nag foofu ñu lijjanti ko nekk sëñ Xaadim fa nekk nag day ma ne ji gone yi loru ci géej gi bari na te dee gi bari na ci biir géej gi te gone yëpp dañoo xabte am na ci njox ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne su ma amaatoon suba damay dem sëñ Xaadim nag loolu jox ñu ci tuuti tegtal ñu ne nga ne jinne yi ñu ootal mu ñëw fii lañ xamul nu ñu leen di def bañ dell. sama mbokki sëriñ si. balaa mayuma kenn tudduma kenn waaye tuur gi deret tuur deret bi ak sacrifice yi di ko defal nitu nguur wala nga di ko defal nitu état ngir lan 300 000 yam lay fay wala 400 000 yi nga tuurloo ko deret mu yóbbu ko ci tefesu géej tuur ko fa géej gi li fi dee tefesu géej gi li fi dee ci ay nag ak xar kenn xamut nu mu toll su ko defee nag bu rawxaani bi jógee ci biir ndox mi ñëw yow ma ko woon gisatu la xamatu la day dugg ci xale yi jël leen xiirtal jugal leen ci biir géej gi xale yi dugg ci géej gi des fa noonu rek la li ci des nag moom faw ñu jóg beneen bi ci topp mooy xale yi ñu xiirtal rek jëme leen ci kaso yi képp koo xam ne yàlla def na nga am mbokk mu nekk ci kaso maa ngi digal waajur yi yàlla na yàlla defal ñëpp ñu génn ci jàmm ak salaam képp ku ko mën na nga jënd fukki picc ak ñaar mooy picc yi ñu jël di ko dugal ci kaaf yi di leen garder foofu di ko jaay nga jënd fukki picc ak ñaar nga ñaan sa soxla kasa ñii di dox ci mbedd yi buñ ko defee ñi ci kaso yi dinañ génn te dellu ci kaso bu dootu nekk dootu yomb déedéet si xaar indi te nga beneen secret loolu doy na waar de ndax kaso gi fees na dell barki démb rek maa ngi koy am ku ma ciy waxtaanal façon yi fees na dell ba jaaxle nañ waajur yi jaaxle nañ tey jii sëñ Xaadim yéen ñi nga xamante ne yéen a mën loolu te am ci ay pexe da ngeen ci jàppale askan wi tamit nga ne fukki picc ak ñaar muy 12. képp koo xam yaa ngi may dégg muy ci sama live wala sa live wala nga dégg ma ci direct bi na nga wut fukki picc ak ñaar boo demee ci station yi da nga gis xale yi yor ay picc di ko jaay nga jënd ci 12 picc nga ñaan ci yàlla sunu borom ñi ne ci kaso yi ni may libéré picc bi muy dem yàlla na yàlla sunu borom dogal ñu libéré ñi ci kaso yi sans condition. macha allah comme ni nga ko waxee sëñ Xaadim gis ngeen ñi ngi fii ñu ne nii moo lay wan ne lii ñu ne leen waxoon na ko léegi nii léppay baax lan ngay tëjee ak lan ngay tàggoo ñi nga xamante ne tey jii ñoo lay seetaan fii ci live bi di la seetaan fii ci Nouvelle Vision TV 313 soo tàggootoo ba pare nga jox leen baaxee leen numéro bi ndax ñi ma koy laaj ba léegi ñu ngi may tàllal nañu jox suñu numéro ndax xam naa ne jigéen ñi la ma leen waxoon sànq xam naa loolu tax ñu yëngatu fi mu ne nii
lan ngay tàggatoo sëñ Xaadim. sant yàlla bu baax jullu ci yonent bi di ñaan Nouvelle Vision TV 313 yàlla def ci barke. Nit nga koo xam ne ku yàgg gëm sa bopp nga ku yàgg ber sa yoonu bopp nga itam xam nañ ci dara booba gën nga di ndaw nga nekk nit koo xam ne ku bëgg di ber sa yoonu bopp nga te nit it balaa am li mu bëgg faaw mu ber yoonu boppam lu ne mën nga koo dégg conséquences yu ne mën nga koo gis waaye maa ngi ñaan ci RTS yegg yàlla fa sa télé bi yegg di ñaan yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko yàlla moom ñaan ko rek la ñu war suñu diggante ak moom di ñaan yàlla sunu borom barkeel télé bi barkeel liggéey bi ñu nit li nga xam ne ñu ngi ko yëngu yàlla sunu borom barkeelal na ko te defal na ko tawfeex numéro téléphone bi 77 la 342 53 88 di nuyu bu baax Moustapha mi nekk ci caméra bi muy nit ku yaru ku dal maa ngi koy doog a xàmmee di ko ñaanal yàlla sunu borom defal ko tawfeex defal ko jàmm defal ko xéewal te dolli wërsëgam te barkeel ko te di ko ñaanal baax baax di ko wax di courage ndax yàlla sunu borom mooy xool li ko soob mu def ko ni mu ko bëggee amu ci ku muy tàgg qul innal fadala bi yadillahi yuutihi man yasha wallahu waasi'un alimun yastaxsu bi rahmatihi man yasha wallahu sul fadlil azim aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi gis ngeen ni ko Serigne Khadim téye ci ngi ñaan alhamdulilahi rabbil alamin ndax niñ ko tàmbale woon ci bismillahi rahmaani tëji ko ci alhamdulilahi rabbil alamin numéro téléphone bi dinañ ko affiché ci écran bi après su ko defee yéen dina daw ci écran bi yéen ñi nga xamante ne yéen a soxla Serigne Khadim Fall yàlla Serigne Khadim Fall Baye Fallu Serigne Saliou borom léppay baax borom léppay baax nag ku bëgg lu baax wala nga bëgg say mbir baax na nga jël numéro téléphone bi lii mu wax nii dinañ ko bind ci kii bi ci caméra ci kii bi ci suufu écran bi yéen ñi nga xamante ne yéen ko soxla ngeen contacter ko direct du ma leen wax nag leneen suite bi damay bàyyi ba dimanche ñu yeggale li ci des salaamaaleykum wa rahmatullah. Hallelujah.